asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee ñu si daal professeur Ousmane Ndiaye muy borom Boga Bio nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam dañ ko soxla nag ñu leen koy fàttali numéro moo nekk ci suuf écran bi vidéo yi ñu def yëpp def nañ numéro ci suufu écran bi voilà tey nag professeur ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la garab gi nga xam ne garab dungoor lañ bëggoon ñëw léegi wala dingoor ak c'est la panthère ni ñu koy waxee rek dingoor voilà njëriñam ci wàllum wér-gu-yaram lan lay faj ak nan lañ ciy fajoo. waaw sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar comme ni nga ko waxee rek comme ñun moom digóor lañ ko yàgg di waxee am na ñu naan doo góor ak yu demee noonu. yëpp benn garab gi la rek. waaw garab gi la goo xam ne nag baax na ci wàllu góor surtout. waaw muy impuissance sexuelle. ak ci wàllu azoospermie maanaam ñi nga xam ne seen man yu dafay oyof. wala yu demee noonu ak ñi nga xamante ni dañuy amee ndoxu siti aussi. baax na ci ñoom. ñi nga xamante ne dañuy amee les règles douloureuses. jigéen ñi nga xam ne bu ñu gis mbaax day metti baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañuy amee biiru taj la dysenterie amibienne aussi bon buñ koy jël aussi baax na ci ñoom. bu dee ñi nga xam ne dañuy amee jaare biir bi daw. wala ñi nga xamante ni dañuy amee vomissement muy wàccu. boom it baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni tamit xëy na dañoo amee li ñuy wax estomac moom it buñ ko jëlee baax na ci ñoom waaw. ñi nga xam ne dañuy amee yaram buy tàng am tàngatu yaram daf leen a sonal ñu koy wax hyperthermie moom it buñ ko amee baax na ci ñoom. di ko infusé di ko daan baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni xëy tamit dañuy sara saqat moom it digóor bi baax na ci ñoom. ñi nga xam ne dañu amee infection ñoom it baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni xëy na biir buy metti sonal na leen moom it baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni tamit dañuy am problème mu peau yaram maanaam góom yoo xam ne xëy na mi ngi ci kaw yaram beeg yooyu suñu amee sunguf bi di ko def ci kaw góom bi noonu di ko ci suy di ko ci taf noonu dina wéral góom bi donc yooyu daal moom yëpp digóor bi baax na ci da koy saafara. d'accord loolu am na solo macha allah. garab dingoor kon dingoor garab la ko am day faj. day faj te moom kii la dafa mel ni garab bu ndaw la waaw. li ñu naan plante comme arbuste la. arbuste waaw. te bëri na ci àll bi la mel. bëri na côté Pire bi Ngaay ñun sunu tool yëpp ay digóor la. am na tam fruit bu neex ba ci doom bu neex la moom kay bu jërëjëf moom macha allah moom doom bu neex a neex la digóor moom macha allah. bu neex mu ngi ci. mais nag xam naa bëri na am na benn affaire mu ci mës a dégg. xaw ma nag ndax yow ba xam di ko mën a confirmer quoi. maanaam nit ki bu fekkee ni maanaam xaalis bu mu yor day gaaw a dem. am na nu ñu koy tuddee am na ñoom dañ naan ki loxo bi daa bënn waaye dégg ñuy wax. mooy comme lu mu yor du toog ci loxo bi xaalis bu mu yor daal du tee xaalis. dégg naa ñu ne boo jëlee xob yi dungoor yooyu yu wadd yi nekk ci taatu garab gi. nga jël ko def ko si ndox raxasu ci. loolu day day. kon de gars yi waaw de gars yi bu subaa ñu wuti ko moom. macha allah am na ku ma ko mës a wax. waaw ne ma loolu da koy dindi quoi. effectivement waaw. waaw xam nga nee na dungoor mu day téye ay xobam. téye waaw loolu la wax. parce que macha allah. nee na dungoor. mu ne mun nga xool lu mu ngelaw yeneen garab yi seen xob yi wadd day dem. mu ne ma dungoor boo xoolee xobam yi dee wadd ci taat bi la ñuy. ci taat bi la ñuy nekk macha allah. loolu bàyyi mu ci xel macha allah. waaw effectivement parce que maa ngi fàttaliku ni ñun bu ñu doon seetlu ci xobu dugóor nga fekk taat bi. xob yi dafay nekk. boo defee xob yi wadd yi boo ko defee ci ndox raxasoo ko xaalis boo yor dina toog sa loxo. kon professeur ñu yemale ko foofu. jërëjëf sëñ Ba di jox rendez-vous ñu suivre vidéo bii di ñëw. nga xam ne dinañ ñëw ci ñi nga xamante ni xam nga semaine bi passée ñi ngi waxtaan noonu ci ñam dañoo am awra yu gàtt. ndax day am jeexital ci say yooyu. d'accord bi contraire bi la ñuy ñëw. voilà muy koo xam ne dafa am awra bu gudd a gudd. boobu mu gudd ba ma xool mu gudd daal. ndax am na ay jeexital yu mën a am wala lu mu ko mën a yàqal ci sëyam ku ci couple am wala. loolu la ñuy waxtaanee ci vidéo incha allah bu neexee jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak lislaam
mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noonee itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Niakoulrang foofii ca kër Ousmane Ndiaye